Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gars, alerte là, alerte nationale. Voilà, donc le fils du président Macky Sall, Amadou Sall, et le lutteur Siteu et Zarko sont en mode recrutement de nervis pour le 16 mars 2023. Donc que tous les Sénégalais le savent et soyez prêts à faire face. Gatsa gatsa rek. Gars yi, maa ngi leen di ziyaare. Donc lii alerte la. Amadou Sall doomu Macky Sall ak Siteu mbër ak Zarko ñu ngi ci mode recrutement ay nervi ñu ngi wër fépp ci Dakar di jënd ay samba boy di leen jox xaalis pour le 16 mars bii di ñëw ñu mën a jàmmarloo ak le président Ousmane Sonko. Good afternoon, ladies and gentlemen. This is just an alert. Zarko, Amadou Sall, the son of our president, Siteu, they're in the mode of recruiting nervis. Nervis meaning criminals in order to fight with the president Ousmane Sonko on the 16th of March. And we're calling everybody to take their responsibilities. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.